flash yëpp def nii léegi Youssou Ndour nee na bu départ yéen ak moom amul taxaw Gambian people est-ce que xam nga Youssou Ndour bu ñëwee Gambia dafay feel happy léegi man ak yéen dañuy compte ba 10 su ko defee suma waaji ñëw def leen ni flash yi suma neew 1 ngeen wàcce 2 ngeen yëgal let's do it 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Youssou Ndour sound music Gambia way leen ndaxte so many sama yaram daw te nga xam na Gambia da ngeen di way de way damoon naa leen way xale bi ni bëgguma la mel ndaxte soo melee sama yaram daw ba jaaxal na lu mënul ñàkk faaw dafay am wane dafay léeg-léeg mu doon la dul ne yow sama doom suba tax may wax soo màggee di nga xam ndaxte soo melee sama yaram daw ba jaaxal na waajur ak doom faaw ñuy waxtaan fexe mel ni groupe soow mel ni romante ñàkk soo jaaxlee na sa xel mi dem ci say waajur ni jamono mel te jëkkee baax ju bëttil ba muy ndax moomin dafay roy bésal gi ñëw su màggee jariñ la lépp gi kii ba muy naw ndax ci soo melee soo jooyee sama yaram daw ba jaaxal ma way na moo naa leen waar ku bëgg Youssou Ndour yow waxal yee ku bëgg Youssou Ndour yow waxal yee Youssou Ndour neexu leen Youssou neexu leen
sama yaram dong ba jaaxal na àdduna nii la xale bi la su bay waxaatee nga déglu ko nag ma dégloo xel àdduna nii la xale bi la bañ ma dégloo xol su bay waxaatee nga déglu ko sama doom bañ ma dégloo bañ ma dégloo sama doom ne xale bi dina bëgguma la meloo xale bi ne bëgguma la meloo ndaxte soo meree sama yaram daw ba jaaxal Yesa demoon na ci leen baal leen ñu àq baal nañ leen yàlla nañu yàlla boole baal amiin saxal fi jàmm amiin ak wërsëg waaw waaw la ilaha illallah keroog ci bés bu njaay ku la tooñoon na ko baal man fonk naa la Gambia man fonk naa la keroog ci bés bu njaay ku la tooñoon na ko baal waaw ba nu leen di xar This